Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus. ginnaaw bi ñu leen jaajëfalee mbokk internet Alhamdoulilah TV Média Buzz yéen a ngi ci seen émission bu mag bi nag mooy émission seen métier nag comme ni leen ko waxee woon rek tey nag dañoo ñëw fii ci Tableau Tivaouane fekk si fi koo xam ne macha allah bu ñuy wax métier nag moom moo tax muy Demba Coiffeur kon nag du ñu guddal dañ koy bàyyi kàddu gi Demba ñu ngi lay nuyu. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen nuyu seen tur ak seen sant di leen jaajëfee tamit di santaat bu baax a baax. macha allah sant bu baax. macha allah Demba gis nañ nuyoo bu am solo boobu waaye nag tey jii bu ñu bëggoon a xam kan mooy Demba lan nga ñuy wax. waa Demba de benn sën la rek buy daan dooleem. bëgg métier bi nag bëgg wat quoi bëgg ko bu baax a baax. waaw di ci daan doole bu baax. macha allah kon nag Demba bu ñu bëggoon xam dëgg Demba ça veut dire que fan la juddoo fan la màggee fan la yaroo. waaw Demba de caytu la juddoo. foofu la màggee. foofu la yaroo tamit. waaw Demba. yaa ngi juddoo caytu mooy fan. caytu ci Bawol la bokk. département de Diourbel la. dëkku Cheikh Anta Diop. macha allah ndax bi nga juddoo foofu dugg nga daara alxuraan wala école français wala. waaw def naa alxuraan tuuti rek def naa alxuraan. français nag moom non français moom jotuma ko def. kon mu bokk ci ñuy jaar ci français. waaw macha allah nga nekk nag di def métier bu am solo muy métier coiffeur nag bu ñu ko waxee mooy koo xam ne dafay defar nit ba mu baax defar boppam defar sikkimam métier boobu noonu lan moo la ci poussé ak lan moo la ci dugal. waaw métier bi de li ma ci touché mooy. dama ko gis rek bëgg ko. waaw bëgg ko tamit. wax dëgg di ko jox àqam bu baax a baax. waaw métier bi tamit def naa ci lu bëri. parce que avant may beru rek jàng naa ko 10 ans. jàng 10 ans wat. jàng naa 10 ans wat. voilà avant may beru wat boobu noonu. waaw maa ngi ko jàngee poste Thiaroye sama benn grand frère bu baax. ku tudd Tidiane. di ko nuyu moom tamit. di ko ñaanal di ko nuyu bu baax parce que lépp moo ko def ci man. macha allah Demba dégg nañ loolu bu baax a baax yow nga ne ceytu nga juddoo fa nga màgg fa nga yaroo kon foofu nga jànge wat wala da ngaa ñëw Dakar doog fi commencé wala foofu nga ko commencé. non ceytu moom dama ko doon foyee nii rek doon naa ko foyee nii peñ ak laam ak xale yi sama gars yi comme ku ci mel ni. Abdou Sadio. yàgg naa ko wat ci peñam laam. xam nga. sama morom la ñoo yarandoo. ñoo màggandoo foofu. waaw noonu la demee. macha allah léegi bi nga ñëwee nag ci dëkk bi yaa ngi nekkoon ceytu mu nekk dëkk kaw ga nga ñëw réewum taax bi nga ñëwee. acculturation bi ak dëkk bi nan la mel ci yow. waaw affaire yi moom première bi dina metti dina xaw a tar tuuti dina xaw a metti mais góor moom da ngay muñ rek. da ngay muñ lu metti parce que lu metti mooy dem ba neex. macha allah léegi kon métier boobu kan moo la ko jàngal. Tidiane. waaw benn grand bu dëkk Tëngéej. Tidiane la tudd moo ma jàngal métier bi. jàngal ma wat. jàngal ma liime. jàngal ma jaay tëndës. leneen ak leneen. di ko bëggee bu baax a baax. macha allah kon Tidiane ñu ngi koy nuyu au passage c'est Alhamdoulilah TV mu mel ne Tidiane moom moo la jàngal wat kon nag dañuy wax nag ki la jàngal métier moom da nga ko war a di sant saa su ne. waaw léegi nag Tidiane moomu ndax da ngaa toog ba mu ber la wala yow yaa xëy rek ber sa bopp. waaw Tidiane damaa toog ba mu ber ma. Tidiane damaa toog ba mu ber ma. waaw damaa nekk ak moom ba mu ber ma. ba bi may wër place ñoo ànd di wër place. Tidiane. macha allah ñoo amandoo fii. ñoo ànd ba fii ñëw tombeek suñu benn paa bu baax. Demba Taal maa ngi koy ñaanal yàlla na suuf oyof ci kawam. paa boobu moom luye fii. jour bi ma koy luye maak Tidiane ñoo ànd. ay doomam ñu ngi fi. maa ngi leen di ñaanal ñoom tamit ñu gudd fan yàlla taxaw leen. uuf leen jàppale leen ci lu bëree bëri. macha allah kon est-ce que léegi xale yi ñi ngi jàng métier di xaar ban yeewi leen. waaw xam naa ni mu meloon bu njëkk moom melatul noonu. ndax dégg naa bu njëkk patron bi dara sañ dóor sañ laa xas. waaw sañ laa pine. mais léegi dafa mel ne yéen sañatoo leen ko. non ni mu meloon bu njëkk moom. melatul noonu. parce que léegi da ngay yor apprenti mu dëgër bopp. da ngay wax ba sonn mais doo sañ a dóor doo sañ a saaga doo sañ a xas. waaw ba pare tamit léegi métier moom léegi. su yeboo ma ne la boo koy jàngal tey nit. jarul nga ci sonn yenn coon yi parce que tey nit moom moo war a bëgg boppam avant ñu koy bëgg. xam nga booy jàng métier. defal la tout. yow nga mën li ngay jàng nga parce que boo ko mënee yow lay jëriñ. waaw parce que foofu damay dégg xale yi naan sama patron dafa nay yow miy jàng est-ce que yow yaa waroon a fay wala patron bi moo la war di fay. waaw ku lay jàngal. yaa ko war a fay. ku lay jàngal. yow yaa ko war a fay. parce que
place bi li ma ko ubbeeg léegi. ñu bëri dañuy ñëw fi ak seen inscrit bëgg naa leen jàngal quoi fi ñu may laaj ñaata lañ may fay chaque fin du mois. comprendre mais man tamit comme que bi may jàng feeku wuñ ma. waruma mun a feeku kenn. comme ni ma sama patron joxe xam-xam bi. yeewi ma. noonu rek laay mën a def ak xale yi ma yëfi jaar. ak ku fi war a jaar tamit. macha allah kii nga xam ne moom mooy. macha allah dégg nañ ni nga waxee nga xam ne macha allah toog nga ba sa kilifa gërëm la yeewi la ngeen ànd wutandoo place bi bis bi nga sañcee place bi fan yu njëkk yi nan la mel. waaw fan yu njëkk yi metti woon na. metti woon na trop metti woon na. mais tamit dañuy dolli di sant rek. dañuy dolli di sant. yàlla def na tamit ñi ma ko luyee. ay mbokk lañu famille lañu. ay borom xol yu rafet lañu. comprendre nañ daal ci waaw comprendre nañ xam nga jàppal nañ ci bu baax a baax a baax. waaw dañuy dolli di sant ñu ngi sant bu baax a baax. macha allah mu mel ne wax dëgg fa la loolu nga wax daal am na solo lool kon xale yi rek li ma leen di digal mooy ñu toog di jàng seen métier ba mu mokk ndax loolu sax indi na dégg da ngay wat nit mu naan la kii bi dafa weng fii wala kii nii nga xam ne yow ki ko xamul sax daal la sa effort bi baaxul lan moo indi loolu. waaw loolu tamit ñàkk ko mokkal bokk na ci. ba pare wat dafa nekk lu compliqué loo xam ne su boo ma ne la nit ki day dëkk di ko jàng rek. waaw day dëkk di ko jàng chaque jour rek saa yoo xëyee rek di nga ci gis loo xam ne lii nii xam nga dina doon défaut. bul naagu. wat boo koy def bul naagu métier bu compliqué la. am na nag lu ma dégg damaa xamul loolu nu mu demee dégg naa ki nga njëkk a wat xaw ma da ngaa wengale ci forme wala nu mu demee noonu. waaw mënu cee ñàkk affaire yi moom. sa première kii moom. mënu cee ñàkk. waaw mënu cee ñàkk. léegi nag ci biir wat boobu nag laa bëgg ñu xuus ci nag. léegi wat ñaata façon wat moo am damay dégg ay dabala kii ni damaa bëgg a tentre kii ni damaa bëgg a raser. kii ni nelu laa bëgg kii ni zulu. xeeti wat yooyu noonu yéen nan ngeen koy xamee ba di ko mën a wat xale bi. waaw wat bëri na ay façon. parce que bañ nañ ko ba da ngay gis ay poster. waaw poster bi boo ko tafee. da ngay bëgg bu nit ñëwee xool poster bi. mu tànn look bi mu bëgg. mais tey moom su boo ma ne la. dégradé mooy look bi nga xam ne moo gën a lancé wu tey. dégradé. mooy look bi nga xam ne tey mooy moddu. waaw dégradé moom gars yi ñu ngi koy watu bu baax a baax. waaw dégradé moom fan la jógee. dégradé wala ci bitti. non dégradé yàgg na sax look bu yàgg la. mais dafa ñëwaat. dafa beesaat daal waaw dafa beesaat. dégradé ay jamono. amoon na. mais dafa demoon ay tente dindi ko fi. black dindi ko fi raase dindi ko fi. mais léegi dafa amaat. dafa ñëwaat waaw dafa ñëwaat léegi kon dégradé daal fi mu toll yéen bu ngeen soñoon xale yi dañuy dégradé rek. waaw dégradé moom la nit ñi gën a taamu. macha allah dégradé noo ma koy expliquer ci nan mooy lan da ngay wàññi xaaj bi wala nga wàññi. waaw dégradé. boo koy wat. côté yi ngay njëkkee. côté yi ngay njëkkee. boo ko watee ba mu baax comme ni mu war a mel. ñu bëri dañuy bëgg nga laal kaw gi léeg-léeg. ñii bëgg bu ko laal peñe ko nga tollale leen. ñii bëgg dégradé. waa dégradé comme li ma la wax rek la. dégradé boo ñëwee am na ñoo xam ne du leen koy jaral. am ñoo xam ne du leen ko jaral. dégradé boo ñëwee toog nga ne dégradé ngay watu. dañ lay facturer prix dégradé maa ngi kii ak kii noti geeg yëpp. waaw kon foofu damay dégg ne wat ay kii la ay escalier la. waaw ay escalier la. wat ay escalier la kon ki bëgg a nelu bokkut ak ki bëgg a dégradé. non bokkul. ki bëgg a nelu ak ki bëgg a dégradé bokkul. macha allah mu mel ne leeral nga ñu dégradé waaye leeral nga ñu tamit dabala zulu bu njëkk mag ñi lañ daan gis ñuy zulu nes tuuti ñu gis ci gone yi. lan moo indi zulu. waaw zulu tamit look bu yàgg la. artistes yi ku ci mel ne Baaba Maal. Baaba Maal am na benn clipam. gis naa ci mu watu zulu. man ci moom laa njëkk a gisee ku watu zulu. comprendre nga may xalaat maay naan wat bi de rafet na boobu ay posters yi sax gisagoo comme lu lii nii. yooyu xewagul waaw boobu yooyu xewagul fësagul comme ni mu fësee léegi. mais après zulu moom ci ki ma njëkk a contourné moom watu na ko. Baaba Maal la. waaw Baaba Maal zulu la doon njëkk a watu. mu nekkoon tamit look bu rafet look boo xam ne da ngay wat côté yi plat digg bi. balaak digg bi waaw digg bi da nga koy. def mu plat balaak dafay xewoon sax. waaw day plat day mel ne xam nga. ñu defar ko ba mu rafet. waaw ndax ñun dafa mel ne bi ñuy doon ay tout tànk ñun zulu lan ëpp lu ñu doon def. merci macha allah boobu nekkoon na tendance boo xam ne daanaka ku zuluwul rek. fekk Tabaski gi du neex ci wala Korite gi. billaahi événement bi bu ñëwee. coono yi ngeen di daj coono yi ngeen di jànkoonteel. ak nit ñi ni ñuy baree nan ngeen koy mën a gérer. waaw
xanaa di dolli di sant rek. événement dina xat. dina xat mais bu yàlla defee nga am ñu xarañ. parce que maa ngi santaale tamit. sama nekkandoo ñi. Abdou Mbodj. waaw Abdou Mbodj. sama moom laa nekkandoo fii du sama apprenti sax je ma ne la moo géré lépp. ndeysaan waaw man defuma ko apprenti Abdou Mbodj defuma ko apprenti. parce que moo géré lépp ba pare yàgg nañu. waaw comme événement bu ñëwee. ñoom ñëpp dañ ci jàpp. dañuy jàpp ci liggéey bi dañuy jàpp ci liggéey bi. événement da ngay joxe ay ticket wala rang la rek. non rang la rek. rang lay doon rek. rang lay doon rek événement bi rang lay doon rek parce que léeg-léeg da ngay jox nit ticket mu génn. bu ñëwee day fekkaat affaire yi gën a jaxasoowaat. xam nga moo tax ticket yi moom benn instant day xaw a jaxase bagage yi. macha allah kon loolu am na solo parce que tamit événement bi da ngay gis xuloo bi kii moom a jiitu ma kii la njëkkee xam nga am ku la ci jot a jàppal sax mer. mais léegi ci loolu noonu. tundus yi ñuy watee am na boo xam ne boo bëggee nelu am na boo xam ne boo bëggee raser am na boo xam ne boo bëggee cof sa karaw noonu rek. xeetu tundus yooyu yan ak yan la. waaw xeetu tundus yooyu tamit dafa am. tundus dafa am réglage. tundus dafa am réglage. am na boo xam ne bi da nga koy régler mu nekk black. am boo xam ne da nga koy régler mu nekk raser. am boo xam ne raser tamit ay numéro la. raser am na 0. am na numéro 1 am na numéro 2 ba numéro 3. waaw ba numéro 3 am na. am na race yoo tam xam ne tamit am na peñ yoo xam ne ba numéro 4 la. parce que tondeuse yu bees yi nii boo ci jënd rek. am na ay yëpp yu mu àndal. yëpp numéro yëpp mu ngi àndal tondeuse day àndaale équipe bi muy àndal yëpp. macha allah mu mel ne Ibrahima Diop ñu ngi ci site bu mag bi di Alhamdoulilah TV ci émission bu mag boobu di seen métier li ma leen di wax rek képp ku bëgg ñu dalal la ci émission bi rek jëlal numéro téléphone boobu 77 469 14 25 émission bi nag yéen a ko tax a jóg mu mel ne Demba ñu ngi ci woon ci tondeuse yi. tondeuse yi est-ce que cher na ak fi ngeen koy amee. tondeuse yi waaw ça dépend rek tondeuse bu ne ak prix la. waaw tondeuse ay catégorie la. am na yoo xam ne cher na am na yoo xam ne tamit cherul. am na yoo xam ne cher na am na yoo xam ne cherul. parce que bu ne ak catégorie ma. tey am na marque yu bees yu génn tey ci tondeuse. chargé la. soba ma la tondeuse yooyu ñoo gën a cher tey. ñoo gën a cher. tondeuse yooyu moom. original la ba pare. am na yu ma ci doon jaay sax mais dafa jeex. instant yii laa fi desee fil yi. macha allah xam nga léegi am na tondeuse yoo xam ne sans fil la. waaw est-ce que utiliser tondeuse yooyu ak utiliser fil yi lan moo leen différence lan moo leen wutale. waaw ku ne ak sa bëgg-bëgg rek. ku ne ak sa bëgg-bëgg rek. parce que man tey chargé am na yu ma ci utiliser. am na yu may utiliser mais fil yi tamit am na yu may utiliser parce que. tey boo xoolee fil yi. li mu mën. booy xool. charge yi du ko mën. dafa mel ni kon fii li ñoo ëpp doole. waaw fii li day am doole. fii li day am doole. ba pare paanam yomb na kii. yomb naa réparé. macha allah mu mel ne nag liggéey boo dem dañuy wax ne am na inconvénient maanaam am na luy lore ci métier moomu. lan moo lore ci seen métier. waaw suñu métier moom suba ma ne la rek boo ko maîtriser bu baax mun na la bañ a sonal. parce que nekkul métier boo xam ne nii metti na daal mettiwul. waaw. métier noble la dégg naa am na xaalis de. waaw sant rek ñu ngi sant daal ñu ngi sant bu baax. dégg naa yéen yëgu leen mbas mi de. dégg naa non mbas mi moom. mbas mi moom fépp la laal. waaw foofu dinaa fa dugg sax question la mooy ñu jékki-jékki rek ñu tere rassemblement. parce que feebar dugg na ci Sénégal. léegi loolu noonu bi mu amee ak ku xam place su coiffeur nit ñi dañ fay daje di naan ataaya. nit ñi dañ fay ñëw même bu ñu watuwul sax fréquentation lay doon. loolu noonu nan la leen def. waaw loolu tamit dañuy dolli di sant rek di muslu. di ñaan yàlla jëlee ko fi. yàlla saafara lépp yàlla musal ñu lépp mbiru yàlla rek la. lépp mbiru yàlla. tamit bu ñu toogee nañuy sóoraal rek am na lu ne ci réew mi. am na feebar bu ne ci réew mi. mbas mi yàlla na ko yàlla teggi. yàlla musal ñu si. waaw ataay bi. mooy xool mënul ñàkk parce que ay nit bu ñu la ñëwee di ferkante. mënoo toog di leen xool. mënoo toog di leen xool foog nga def loo xam ne lii di ngeen ci mën a jàpp mën seen waxtaan mën a neex. macha allah muslu rek dajale ay nit daal. waaw loolu am na solo waaye nag mu am ay jamono rek ay xew-xew am fi ay yëngu-yëngu réew mi tàkk foo tourné mars. Sonko Adji Sarr coow loolu noonu yow bi nga ko déggee ak coow li ak fitna ji mujj taal ci réew mi ñi ñàkk ci seen bakkan ñu ngi leen di ñaanal yàlla xaar laa jaww suuf seen kaw. ñi nga xam ne ñàkk nañ seen métier ñu daj ay bigitu osan loolu noonu bi nga ko gisee est-ce que tiitoo yow ci sa bigit. waaw loolu bi ma ko gisee. maa ngi doon tiit maa ngi doon sóoraale. mais tamit ñi ci yàlla jël seen bakkan yàlla na leen yàlla yërëm. uuf suuf
yooyof ci seen kaw yàlla yóbbu leen ajjana yi gën a koye parce que yàlla suñu borom tamit moom pare na quoi moom lépp rek li muy def na ko ba pare yàlla suñu borom ma waxoon mbir yi foofu lay jaar waaw ñooñu nag Adji Sarr Sonko tamit yàlla daal moo xam rek yàlla moo xam lépp li am yàlla suñu borom daal moo xam la ca biir waaw yàlla mais moo xam la ca biir est-ce que président waxoon na ne am na dossier yoo xam ne bu ñëwee daf ciy teg concom nga xam na ne mën na taar réew mi est-ce que boobu dossier est-ce que jarul woon mu tegoon ci loxoom avant muy agsi foofu tamit waaw parce que réew moom lu ko fay moo gën lu ko taal seytaane baaxul te olof Njaay dene ay du yem ci bopp borom waaw lii moom wax dëgg ma yàlla mënoon na fee bañ a àgg waaw mais tamit ñu ngi sant rek ñu ngi santaat bu baax a baax macha allah mu mel ne nag kon li ñu cërale woon ci waxtu dafa mel ne cameraman bi mi ngi may def signal sànq ba léegi di ma xamal ni ma waxtu wi daanaka li ci des bareetul waaye mu mel ne jeune boo xam ne dafa jugoon bëgg métier mi bëgg koo jàng lan nga koy conseil waaw mu góorgóorlu rek mu góorgóorlu jàng ka waaw di góorgóorlu bàyyi xel métier boo ko bàyyi xel rek mun na la jëriñ di santaat tamit di sant bu baax sama client yi mënuma lim ñëpp parce que su ma limee rek damay juum waaw su boo ma ne la xam nga su boo ma ne la Dakar moom fu ma amul client amul ñi may daasal ay tëllës ñi may réparer maa ngi leen di sant ay mitis sax dañ fi ñëw di fi watoo waaw lépp am na fi lan moo waral loolu ay mitis sax ñëw di fi watoo waaw loolu sant loolu dañuy sant rek nekk xale rek bëgg métier bi waaw bëgg tamit mu yóbbu ma fu ne client yi maa ngi leen di sant di leen nuyu client yëpp nag bàyyiwuma kenn maa léegi nag bala ngaa joxe sa kàddu gu mujj boo amoon appel boo xam ne da nga ko def jeunes yi da nga ko def président de la république da nga ko wax Sonko wax ko Adji Sarr wax ko ñi lay seetaan ñëpp ban message nga jàllale waaw Sonko Adji Sarr daal moom ba ci président na rafet rek na rafet comme que ñoom ñooy njiit na rafet rek am na loo xam ne jëru ko te réew moom boo ci nekkee da ngay bàyyi xel askan bi comme que ñoom nga fi nekkal da nga leen di bàyyi xel waaw xale yi ñu ngi fi bëgg nañu métier bëgg nañu liggéey bàyyi taal ak toj waaw non taal ak toj moom baaxul day yàq taal ak toj moom mën nañu ñaxtu seen ñaxtu rek mais taal ak toj moom parce que bentoo koor gaa ngi ñëw mais osan yeen toj yëpp fi mu toll ñu sant Mbaye Wade Mbuub Serif Mbaye Babacar Mbaye fi mu toll ñoom nee nañ mënutoo lekk li nga xam ne moom mooy daanaka am yu sew yooyu nga xam ne daan na am ci osan yi nga mën koo booleeg sa ndogu fi mu toll dootul mën a nekk gis nga dëgg fa la loolu ñu bàyyi yàq yooyu waaw yàq baaxul parce que olof Njaay dane yàq moo gën a gaaw defar comprendre nga booy yàq mën nga yàq tey lii boo ko doon yàq tey boo ñëwee seconde mën nga ko yàq mais boo ko bëggoon defaraat dina diire ay fan kon nag yàq moo gën a gaaw defar kon daal président da nga koy digal daal mu jàppale xale yi waaw na jàppale xale yi rek ñu defar waaw nañu jàppale xale yi ñoom ñooy njiit tey muñ tey sëgg waaw président boo nekkee kilifa waaw da ngay muñ da ngay sëgg macha allah mu mel na Demba li ñu cëralewoon ci waxtu dafa mel na jeex na waaye nag kon dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ak sa kàddu gu mujj waaw maa ngi sant bu baax maa ngi sant sama nekkee ñi ma fi nekkal ku ci mel ni Abdou Mbodj kii laa lay wax nii moom laa doon wax léegi maa ngi koy sant bu baax parce que jàppale na ma jox na ma cër respecté na ma maa ngi koy sant bu baax a baax waaw yàlla moom tamit fi mu bëgg a àgg yàlla moo xam yàlla na ko fa yàggal àggale waaw bu demee ba beru yàlla na yàlla naatal lépp affaire bi mu xam nga mu yaatu mu góorgóorlu yokk góorgóorlu rek kii sama apprenti la Saliou moom tamit maa ngi koy nuyu waaw di ko bëggee bu baax sama fréquence sama gars yi kii sama copain la ñoo bokk dëkk ñoo màggandoo ñoo yarandoo di sant sama dëkkandoo yëpp waaw di sant ñëpp ñi ma jàkkaarloo ma leen di déranger maa ngi leen di jéggalu di leen sant di leen gërëm xam nga jàppale nañ ma non soxna si dinaa ñëw xam nga mais comme que ñoom laa fi nekkal soxna si moom xam nga ñoom ñi di sant moom da cee war a bokk waaw di ko sant moom tamit soxna Aïcha maa ngi koy sant bu baax a baax di sant sama doom yi di leen nuyu waaw di leen bégee bu baax a baax di sant sama dëkkandoo yépp nag ñëpp ñi ma wër fii ma leen di déranger ci rajo bi bur wi xale yi mais dara ñu ngi muñ kenn musul déplacé wu ñëw wax ma dara lu may metti peut-être maa ngi leen di def lu leen di déranger mais ñu ngi muñ waaw sama gars yi may toogal fii tamit mënuma lim su ma limee rek damay juum waaw maa ngi leen di sant ñoom ñëpp waaw xam nga Abou Daga sama la muy koo xam ne ku baax la waaye ku am yar la ku am teggin la yàgg naa ñëw ci moom di watu waaye macha allah benn kaddu la ci koñ bi ak fépp client di jóge di ñëw rek benn kaddu la dafa yaru dafa baax dafa laa biir léeg-léeg sax nga gis ku ñëw koo xam ne daanaka du sax watu
wallaay dépassé ko fii tax a ñëw wala jaaxle wala feebar waaye mu defanteeg moom ci sutura noo xam ne macha allah loolu nag témoignage la boo xam ne koñ bi yëpp ñu ngi la koy seedeel macha allah di nuyu rek comme ni nga ko waxee woon say dëkkandoo ndax ñoom ñëpp gis nañ seen taxawaay bi émission bi di commencé ñoom ñëpp fi ñëw yàlla xam na ko alxuraan da di waxtu yu moo xaw a xat waaye kon ku ci nekk sax dañ koy jox micro mu wax waaye nag lu duuf ci nag wi xajul ci cin li waaye du dogatee ko rek kon nag Ibrahima du ma guddal xam naa dag ma sànni xeer waaye nag sama soxna su baax sa bébé maa ngi koy nuyu bu baax di ko joxaat wàccuwaayam waaye sama goro yu baax yi du ma leen fàtte benn yoon di nuyu sama yaay bu baax a baax ak sama papa nekk foofu ca Rosso waaye nag Mame Fat Diop day sama xarit nekk foofu ci Louga di ko baax loolu nag ci man di suivre émission bi moo borom këram bu baax ba papa Souleymane di ko nuyu bu baax di ko joxaat wàccuwaayam waaye Abdou Khadar Seck sama papa Abdou Khadar du ma ko fàtte benn yoon nekk foofu ca Cekkeen maa ngi koy nuyu waaye nag Kinna Diagne soxnaam du ma ko fàtte benn yoon waaye Marema Seck doomam ju baax de toppoon sama soxna bi muy sëy si moo su ma ne ko rob mu ni ma ak tuuti caaya maa ngi koy nuyu bu baax di ko joxaat wàccuwaayam ay sa sàmm nag sama mag la sama xarit la kooku moom maa ngi moom histoire moo nu boole dëkk boobu ca dëkkandoo waaye borom këram bu baax ba tamit papa daam maa ngi koy nuyu di ko joxaat wàccuwaayam waaye tamit sama bàjjan nday ñang moom yaakaar naa bébé xam na ko bu baax a baax maa ngi koy nuyu bu baax moom di ko joxaat wàccuwaayam Cheikh Abdou Ndiaye Guèye nekk sama xarit nekk foofu ca Louga waaye Serigne Ndiaye Guèye tamit du ma ko fàtte ak soxnaam su baax te Adja Seck tan Kumba Seer nag sama yaay la sama xarit la sama lépp la maa ngi koy nuyu bu baax nekk taw Serigne Aïssa Samb maa ngi koy nuyu bu baax waaye tamit Samba Ndiaye maa ngi koy nuyu ak Modou Ban Tafa Ban du ma ko fàtte ak Saliou mi nga xam ne apprenti am la macha allah maa ngi koy nuyu di ko joxaat wàccuwaayam ak Mor tamit nekk apprenti Modou Ban nekk ku baax Tafa Ban du ma la fàtte benn yoon sa jàmm yàlla na yàgg macha allah borom baax nga waaye tamit ki nga xam ne moom mooy Serigne Ban ak Mamour Ban ñoom it maa ngi leen nuyu bu baax Ahmed Dibiteri nag nekk fii ci koñ bi ci table Tivaouane di suivre émission fu mu toll ak sunu papa Cheikh Niang Amadou Lidi du ma ko fàtte benn yoon waaye nag Demba Coiffeur duñ ko fàtte benn yoon ak Mouhamed Nabi Gueye Ibrahima mi nga xam ne nag moo nekkoon ci caméra bi du ma la fàtte benn yoon yow yàlla na sa jàmm yàgg ndax buñ toogee duñu seetaan yow yaa tax nga boole sa coono ak sa lépp yàlla xam nañ déplacé wu metti na waaye nag émission bi di la ko jaral ñu ngi lay nuyu bu baax di la joxaat sa wàccuwaay di la ñaanal fi nga bëgg a yegg nga yegg fa ak jàmm barke alxuraan yàkki nga àndal nag macha allah moom it ku sawar doog ku baax kon nag li leen émission seen émission seen métier di leen jox rek dig dégge ci beneen métier wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw ci nekk cameraman bi kontaan naa ci yow trop waaw di santaat soxna Aïcha tamit sama soxna maa ngi koy santaat bu baax a baax vraiment macha allah comme ni nga koy faral di waxee bébé. Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.